fàgguwaale pour di ko jëfandikoo pour nga mën a taxaw ci moom lam la sant lam ñu sant moom mooy ñu jaamu ko mi ngoog léegi nag pour ñu jaamu ko naka lañ koy defee ak fan lañ koy jëlee ndax lépp lu ñu def jaamu yàlla la wala fépp la ñuy jëlee jaamu yàlla wala fan lañ koy jëlee ndax lépp lu ñu def jaamu yàlla la wala fépp la ñuy jëlee jaamu yàlla wala ak fan lañ koy jëlee ndax lépp lu ñu def jaamu yàlla la wala fépp la ñuy jëlee jaamu yàlla wala ak fan lañ koy jëlee ndax lépp lu ñu def jaamu yàlla la wala fépp la ñuy jëlee jaamu yàlla wala ci loolu la ñuy ñëw leeral ci fan la ñuy jëlee jaamu yàlla yow mi nga xamante da nga bëgg a dund sa diine gu set wicc muy alxuraan ak sunna te alxuraan ak sunna moom la jullit bu nekk war a muy alxuraan ak sunna te alxuraan ak sunna moom la jullit bu nekk war a dund ndax yàlla subhaanahu wa taala moom moo wax ne atiiu llaha wa atiiu rasul topp leen yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla su waxee ne topp leen yàlla topp leen yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla su waxee ne topp leen yàlla topp yonent bi loolu farata la naka nga leen di toppee yàlla su waxee ne topp leen yàlla topp yonent bi loolu farata la naka nga leen di toppee mooy la ñuy santaane di ko jàngale ci alxuraan naka nga leen di toppee mooy la ñuy santaane di ko jàngale ci alxuraan wala sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu lañ leen mën a toppee beneen bi yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila allahi wa rasul mu ne su fekkee ne da ngeen a wuute kii ne lii jaamu yàlla la kii ne lii du jaamu yàlla kii ne lii ci diine la bokk kii ne lii bokkul ci diine yàlla mu ne fan ngeen koy delloo fa rudduhu ila allahi wa rasul da ngeen ko delloo ci yàlla mooy téereem bi wa rasul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam ay jëfam ak jëf yi nga xamante ni nit jëf na ko mu bàyyi ko ci kon ñaari source yooyu noonu la ñu war a jëlee suñu diine mooy alxuraan ak sunna léegi ndax jullit yi foofu la ñu tënk pour jëlee fa seen diine ci loolu tam dinañ ci ñëw ñi ñuy waxee suufi yi nga xamante ne mooy nitu tarixa yi wala chia yi wala yeneen kuréel yi ñoom yemuñu foofu rek ci seen diine déedéet bu jëlee foofu seen diine ci alxuraan ak sunna déedéet ñoom dañuy mélanger te mélanger boobu noonu amul njariñ kon boog mélanger boobu noonu yàlla daf ñu koo tere yàlla dafa wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'zan bihi llah moo ndax da ngeen am ñoo xamante ni ñooñu ngeen may bokkaaleel ci loo xamante ni ñu leen di yoonalal ci diine ci loo xamante ni yàlla joxewu ci ndigal yàlla bañul doomu aadama wax ne defal lii dafa baax nga jaamoo ko yàlla waaye la muy bañ mooy mu nekk la ngay santaane mu wuuteeg li yàlla santaane wala li yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane loolu lay bañ moo tax mu ne am lahum moo ndax da ngeen am suraka ñoo xamante ni ñoo leen may booleel ñi ngeen may bokkaaleel shara'u lahum min ad-diin wérdu salaatul fatiha sëriñ bi moom moo feeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqadatan ñoom dañuy jëlee seen diine ci gént soo leen laajee ne leen lan moo tax ñuy indi ay subhaat ay lënt-lënt te loo xamante ni du tegtal la ñuy jéem a indi exemple ñoom boo leen laajee ne leen diine kenn du ko jëlee ci gént ci wax yu lañ koy jëlee ñoom ñu ne la yonent
am na yonent yoo xamante ni ñoom seen diine jëlee woon nañ ko ci gént comme lu mel ni yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ba muy rey doomam ba mu bëggoon rey doomam mooy yonent yàlla Ismaïl loolu lañ leen tontu ñoom te loolu du tegtal géntu yonent dëgg la wax yu la li lay won ne dëgg la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax sax ni géntu yonent dëgg la li lay won ne tamit loolu dëgg la moom mooy que ne moom ba mu nee woon day rey doomam lan la yàlla def yàlla daf ko ba mu ko waxee doom ji ne ko yaa bunayya inni araa fil manaami anni asbahuka fanzur maadha tara yow sama doom man de damaa gis ci gént gisoo damaa gis ci gént ma lay rey léegi nag wax ma yow lan nga gis di ko laaj xalaatam fanzur maadha tara lan la ko tont yaa abati faal ma tu'mar yow sama baay defal lañ la digal gisoo kan moo ko digal yàlla moom moo ko digal ifal ma tu'mar parce que kooku tamit lan moo tax mu waxee noonu parce que moom yàlla préparé na ko ba yonent la war a nekk mooy Ismaïl yonent yàlla Ismaïl mu ne ko yaa abati faal ma tu'mar defal liñ la digal sa tajiduni insha allahu min as-sabirin di nga ma fekk ma nekk koo xam ne damay muñ waaw gis nga ba mu demee ba koy rey yàlla lan la wax wa fadaynaahu bi zibhin azim yàlla nee na ma weccee ko benn kuy bu rëy léegi ñoom ñii di jëlee seen diine ci gént chaque jour ñu gént exemple ñu gént ñoom ñuy rey seen doom wala ñu gént dugg ci teen sida boobu mu mujjee bind rek wane ne dafa doon jawartu def naa su ma juumul jawartu la wala beneen bi muy wax ne dafa dañ koo déey ñoom wërd wala ci ay azkar amul lu dépassé téeméeri yoon 100 fois déedéet amul li ci gën a bëri 100 fois la comme lu mel ni laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir chaque suba 100 fois ak yeneen istighfar yi nga xam ne da nga koy def 100 fois yooyu noonu moom moo ci gën a bare léegi ñoom dañuy chaque suba 100 fois ak yeneen istighfar yi nga xam ne da nga koy def 100 fois yooyu noonu moom moo ci gën a bare léegi ñoom dañuy na du ñu lekk léeg-léeg nga tëju ci benn néeg boo xamante ne exemple yow une semaine yow ndékki rek nga ciy def wala soit sax léeg-léeg jinne bi moom mu wax la ne la yow benn yoon ngay lekk ci 7 jours yëpp léegi mu dem ba yow nga xiif xam nga xiif day yóbbee nit ki muy délirer xiif ak tam ñàkk nelaw léeg-léeg mu jox la benn lim boo xamante ni day bare ba nga xamante ni yow ne la lii nag balaa ngaa tëdd da nga ko war a def te yow loolu mënoo koo def ci journée bi foog nga jëlaale ay benn guddi wala guddi ak beneen bëccëg nga koy def nga manqué nelaw xiif wéetaay loolu day tax da ngay délirer wala am ay yeneen mbir yoo xamante dalay feeñu wala nga sermoné manqué nelaw loolu ñii dem ci gaal yi ñoom xam nañ ci dara ñi dem ci gaal yi des fois dañuy xiif benn xiif boo xamante ni wala nekk ci foo xamante ni ñoom étape ci gaal yi ñoom xam nañ ci dara ñi dem ci gaal yi des fois dañuy xiif benn xiif boo xamante ni wala nekk ci foo xamante ni ñoom étrange lañ fa dañoo tàmmoon jaxasoog nit ñi tàmmoon dund fii nga xamante ni mooy ci àdduna bi comme lu mel ni si suuf si nekk ci biir géej nekk fa gan xamoo géej nga nekk fa lu tolloog ay weer wala benn une semaine yow nga commencé délirer di commencé loolu moom moo tax ñu bëri ñu leen di sànni ci biir ndox mi jàpp ne ñoom ay dëmm lañu wala yu demee noonu fekk ne yow xiif daf koy waral wala nekk ci béréb boo xamante ni yow xamoo ko loolu nag moom mooy jàpp sufiyanke ba tax léeg-léeg ñoom ñu tàqali ko seen sago am lu leen feeñu ñuy délirer ñu tàmbali di leen digal yenn mbir yi naan leen defal lii créer lii boo ko defee di nga am nangami tiyaaba boo ko joxee di nga am nangami tiyaaba ñu jëlee foofu seen diine kenn du ko jëlee foofu diine fi ñu koy jëlee mooy wax yu mooy li ñu yàlla wax wala li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax diine foofu lañ koy jëlee waaye kenn du ko jëlee ci yii mu wax nii léegi nag loolu moom moo tax kiy dund alxuraan ak sunna ak kiy dund tarixa mënuñoo nekk benn mënuñoo juboo mënuñoo d'accord c'est parce que
yow fa ngay jëlee sa diine ñoom sufiyanke yi ñoom nitu tarixa yi fi ñuy jëlee seen diine lim naa fi lu tolloog juróom te ëpp na ko sax lim naa fi lu tolloog gént lim naa fi lu tolloog xaqiqa gi lim naa fi lu tolloog lu mel ni baatin lu mel ni zawq lu mel ni ilham ak yeneen yi nga xamante ni mi ngoog jóge ci yàlla te wax yu amul njuumte yàlla dafa bokk ci melokaan yi nga xamante ni daf ko am mooy melokaanu mat nga xamante ni dafa xereñ lépp lu mu def ak lépp lu mu wax noonu la fa mu ko teg foofu la mu def noonu la amul kenn koo xamante ni dañ ñuy wax ne sax diw dafa xereñ lu dul ne yàlla moom moo la may ak xereñte tuuti yàlla moom moo la ko may la nga am ci xereñte yàlla moom moo la ko may mi ngo kon ci gàttal daal diine ku ko bëgg a jël ku ko bëgg a pratiquer na nga ko jëlee ci alxuraan na nga ko jëlee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa feneen fi nga xamante ni foofu la ñuy jeexalee mooy que ne dafa am kenn ci nitu yàlla yi ndeysaan ci benn kasetu benn naar laa ko dégloo woon mu nekk wax joo xamante ni wax ju am solo dafa am benn aaya boo xamante ni daf ko doon jàng ci guddi comme di naafile mais nee na ba mu yemee ci aaya boobu noonu mënatul continuer ci aaya boobu la nekk di jooy ndax aaya bi la muy wax aaya bi lan lay wax yàlla mu ne dina am ñoo xamante ni dañuy foog ne ñoom am nañu lu baax ñu koy wax surutu xubulul amal ginnaaw bi jëf ji yàlla ba mu ko santaanee yow na nga ko def te yàlla tax ñaareel ba na nga ko def roye ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti sart yooyu borom xam-xam yi di ko wax ñaar yooyu noonu mënta manqué ci jëf ju mu matul ju mu amul jëf jooju yàlla du ko nangu moom moo tax yàlla di wax naan wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansura yàlla neen keroog yowmal xiyaam damay dajale seen jëf yëpp ba mu toll ni montagne yàlla kon yooyu moom mooy sart yi nga xamante moom mooy tax ñu nangu nit ki ay jëfam waaw kon nañu jëlee suñu diine ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax lu am solo boroom xam-xam yi dañuy wax lu am solo jëf joo xamante ni dafa tuuti li Abdullah ibn Mas'ud waxoon ne kam min muridin xayri lam yusibhu mu ne ñaata ci ay nit ñoom ñoo bëgg lu baax te fekk ne ñoom du ñu jot lu baax loolu ñaata ci ay nit ñoom ñoo bëgg lu baax te du ñu jot lu baax loolu ñu bëgg c'est parce que lan la xamuñu lu baax la baax moom mooy lan mooy li yàlla santaane nga royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga def ko te yàlla tax loolooy la baax même bu dee ne lu néew la lu tuuti la yàlla fay la ko mën nga cee dugg àjjana waaye moom moo gën jëf ju bari nga yore sa kurus gu gudd